internautes, après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221. gis nañ la sa relation ak famille Papa Thione muy Wally di Mama Diaga nekk na loo xamante ne du démb du tey lu yàgg la. dem nañu sax ba force weewu bay ñu ne Ngoola Diva tuddee na ki nga xamante ne moom mooy Diaga doom boo xamante ne jamono ji war na am sax 9 ans déjà bala ñuy sori dañ lay laaj ndax loolu dëgg la. dëgg la am naa doom bu tudd Kiné. boo am 10 ans. 10 ans la am. waaw d'accord léegi relation yi. gis nañ la bi Papa Thione di dund jege woon nga leen tey jii dañuy tudd sax famille Thione Seck duñu tudd Ngoola Diva wala dootuñu la gis ci seen kër dootuñu la gis ci seeni xew-xew lan moo waral loolu. xam nga tey man doomu Papa Thione laa. loolu kenn mënu ko dindi. bien sûr parce que lu nit ñi mënta lu nit ñi bokk. mënuñu ko séddoo day rafet rek. tudde naa Kiné doom sama yaay la. loolu du dañ. ci xolam la ma def. ci sama xol laa ko def. Kiné tudde naa ko doom ba mu am 3 mois. xamul ne tudde naa ko doom. ndax kóllëre bu ma amoon ak Papa Thione. bi muy dund macha allah. da nga ko tudde doom ba pare yëgaloo ko ko. waaw dama ko tuddee doom yëgal ma ko ba mu am 3 mois lu tax loolu. mais au moins am na ku ko yëg ci famille beeg yooyu noonu. non benn copine am bu ñuy wax Nanu Seck bu nekk Paris moo ko ne ko am na benn xale bu mu fi ñëw def la tuddee doom. boobu seen relation dafa demeewul noonu xamante bi. si damaa bëggoon bàyyi surprise rek ba xale bi màgg wala dara. parce que xam nga am na yoo xam ne dañuy tuddee nit doom pour alal. wala pour ut ci dara. wala pour leneen. mais man dama ko defoon rek te yàlla tax. ak Papa Thione. ak Papa Thione. donc dama bëggoon bàyyi rek après bu xale bi màggee genre yooyu noonu rek. mais loolu nag amul fenn Sénégal di nga tuddee doom nit ba pare buñ koy tudd sax yaakaar naa war nga koo yëgal ne que yow la ñu tuddee doom ji wala tudd naa ba pare yow laa tuddee doom bi moo gën a logique quoi. parce que boobu dama ne woon su ma amee doom bu dee góor la Papa Thione laa koy tuddee mu nekk jigéen ma tuddee ko Mama Kiné waaw si këyitam day faatu Kiné Diaga moo ci nekk donc amul benn différence amul benn dara luñ ci changé quoi kii tur bi moom lañ ko tuddee voilà voilà d'accord mais léegi sa relation ak famille boobu ndax ba léegi ne mu meloon la mel ndax amul lenn lu ko yàq. xam nga tey ànd mbokk ñaar ñoo koy dox. ba noppi tey comme ni ma la ko waxee sama yaay la. man doomam la xëy na man sama diggante ak moom. mën naay ànd ak moom xëy na du neex xaritam wala du neex keneen. d'accord mais tey bu fekkente ne tey maa ngi ànd ak ñoom ci jàmm ak salaam. ma gis am na ñuy yàq. wala kuy yàq. su ma décerné loolu rek damay toog tey sama tànk. mais sama yaay la. elle m'aime beaucoup. moi aussi je l'aime beaucoup. mais man maa toog dematuma parce que tey booy ànd ak nit ànd ngor ak teraanga. léegi la micro parce que li ngay wax am na solo boo demee ba gisatoo ci sa bopp ci ànd bi. da ngay taxaw. loolu la rek du leneen. d'accord mais ñun ñëpp xamante nañ. gisatoo sa bopp ci ànd bi mooy dañ la yëgul wala dañ la seetsiwul wala dañu seetsiwul xale beeg yooyu noonu lan la exactement. non xale bi dem na fa. xale bi mu ñëwee France. di yóbbu naa ko fa. bi muy ñibbi dem na tàggoo. xam nga dem na tàggoo. mais. mais est-ce que jox nañ la cër bi ñu la war a jox carrément. tu sais xam nga am na yoo xamante ni. soo ko leeralul sax te nga nekk ci télé dafay am lu muy ndróol. donc damay dugg rek ci benn détail bu ndaw. d'accord. Wally moo ñëw kër Mama Kiné. indi oto bu rouge. bi mu indee oto bu rouge mu jëndee États-Unis ma filmé oto bi. yóbbu ko suma snap ma snap ko sama snap. d'accord. léegi bi ma ko yónnee yóbbee sama snap. après. am ñu ko jëlee ci snap bi. loolu Sénégal dañ koy def. jëlee ko ci sama snap yóbbu ko internet. bien sûr loolu dañ koy def. am ku ñëw ne Kiné du regarder internet. xoolal Ngoola Diva publier na ko internet. publier na oto bi. publier na li mu filmé oto bi Wally ku mu ko jëndaloo. xaw ma. d'accord détail boobu du ma ci dugg parce que ça ne me concerne pas man li ma filmé rek mooy oto bu rouge. léegi xoolal Ngoné filmé na ko dugal na ko. mais man sama snap laa ko dugal. pour man.
am naa droit ma filmer Wally ma def ko sama snap. you know parce que y a des milliers de gens qui le font. ñu dem ne ko xoolal dafa dugal Wally. léegi Mohamed Wally ku tudd Mohamed Wally. capturé ko yóbbu ko YouTube. ci page am. Wally Seck dafa am ay snapper. bien sûr ku ci mel ni El Pocho. ku ci mel ni Layla Chef. ku ci mel ni Ñaxarañ Lo. ku ci mel ni ak ñeneen ak ñeneen. pour ñuy promouvoir liggéeyam. pour ñuy. fësal li muy def quoi fësal li muy def. léegi loo dugal dañ koy capturer yóbbu ko foofu. léegi ñooñu dañuy filmer mais dañ leen di fay mais man mënuma filmer par plaisir ma snap. donc ñu woon ko ki ne après elle m'a appelé. bi ma woowee ma ne ko non yóbbu ma ko internet parce que pour man snap bi xam nga kenn capturé ko noonu quoi kon capturé ko léegi après bi ma ñëwee ba sama kër ndaxte affaire bi wóor na internet bi. maman ki ne daf la woo ne la waroo ko woon publier. daf ma ne ndax dama ko publier daf ma laaj ndax dama ko publier. ma ne ko publier wu ma ko. mais su ma ko nee publier wu ma ko. mu gis ko internet YouTube te man dugaluma ko fa. Mouhamed Wally la ñu bind ci ku ko fa dugal. kon fa réeroo dafay am. dëgg la léegi mu jël téléphone nit. di ma yónnee audio. pour di wax ak man en tant que yaay ak doom. ma dégg am ku koy wax ci suuf da nga yéegal wax bi pour mu xam ni da nga mer. pour jaxase leen quoi. waaw ma ne nag comme jaxase yi mu ngi ciy am. ngoone toogal sa kër. mais man yaay ki ne rek laa bëgg. moo tax ma toog. loolu kañ la woon ban moment la woon. am na quelques mois léegi. am na 3 mois. am na quelques mois. mais jàpp exactement. septembre début septembre. je pense. d'accord bu dul août di septembre. d'accord mais yow da nga fa doon dem naturellement wala ñoom dañ doon xewle nga dem fa wala da nga doon jekki namm leen dem fa lan la woon. foofu dama fa doon sax fanaan. ah bon. waaw. d'accord foofu dama fa doon sax fanaan. sama kër la woon. parce que ki ne bi ma ko tuddee doom dana ma dootuma la yemaleeg doom yi ma jur. kon kooku am na yenn ci man. donc sama kër la woon. dama fa doon yendu di fa fanaan dama doon ñëw sax dëkk teeru bi. di bàyyi sama néeg di ñëw di fa yendu di fa fanaan. d'accord parce que. loolu Papa Thione moo ko waraloon. waaw Papa Thione moom moo la présenté famille wam. waaw parce que Papa Thione bi muy dund. moom laa gënoon jege. dama doon ñëw rek nuyu maire bi. yéeg ci appartement Papa Thione fa laay nekk ba heure ñibbi ma wàccaat nuyoo dem. d'accord mais avant muy génn àddina. daf may gën di woo ci kër gi. xiir ma ci kër gi ba ma miinante kër gi. d'accord moo tax damay faral di wax à chaque fois. bu Papa Thione génn àddina. moo tax ñoom ñu jot ci man. parce que bi mu génnee àddina. ci laa xam Wally. Papa Thione benn jour dama ko fekk ci kaw. ma ne ko papa doo ma présenté Wally. Wally xamuma. mu xool ma xool ko mu ne ma di ngeen xamante mu sëgg. teguñu ci ay weer ci la gaañu. xam nga bi may xamanteeg Wally fekk Papa Thione génn àdduna. première soirée Wally yi nga xamante ni moom la doon def penc bi. soirée yooyu. bu Wally daan way ñu koy wax wuwee wàccal sa papa la ñuy xaar. daf ñu bëgg a forcer doomam. dama daan nekk VIP ak Papa Thione mooy début penc mi. dama doon nekk VIP. ak Papa Thione di jooy loolu. daf may jàpp ne ma ngoone lii du dara. moom Wally moom paa bi waaw dama doon téye ci mbagg ne ma ngoone lii garaawul lii du dara amul problème. kon maa ñoom du tey. yàgg na waaw du tey yàgg na waaw. d'accord tey jii ndax relation bi mu ngi fi ba léegi wala ni nga ne da nga téye sa bopp ñoom dañoo téye seen bopp déggante woo leen. moo tax ma ne la mbokk ñaara koy dox. man su dee maa lay woo téléphone. da nga dem ba gis ne dañ la tuutal demalante wu. non tuutil moom mooy li may faral di wax à chaque fois. nit moom buñ ko nit moom. boo ko bëggee tuutal te yàlla tuutalu ko du tuuti. mais tey man su ma lay woo téléphone astu chaque jour. te yow doo ma woo. may dem ci yow te doo ñëw ci man su ma toogee relation amatu fa. bien sûr waaw loolu la. d'accord tey jii gis nañ ni Wally Seck ndam Papa Thione moo la présenté ak moom te dem na aussi bàyyi la fi ak moom daan nañ gis benn approche boo xamante ni. Papa Thione présenté wuñu de bi mu gaañoo la ma ki ne xam nga kii sa doom papa la. d'accord pour man Papa Thione moo leen présenté. kon dañu déggantewul. tey jii ndax relation boobu ba léegi Wally mu ngi koy sàmm wala famille ñu ngi koy sàmm. parce que boo nee tey jii am na fi yaayam am na fi turandoo. mbokk dugg na déjà. ndax ñu ngi nemmeekoon teg yooyu noonu.
non c'est que man dama yaakaar ne rek man maa doon dem te man maa toog man gor laa buur laa Ibra Degen Tanor mooy sama maam. d'accord man sama maam mooy Tanor Anta Mbaxal moom lañ tuddee Tanor Anta Mbaxal bi ci Tëngéej sama maam mooy Ibra Degen Tanor man sama maam yëpp ay buur lañ. mais ma ne la ànd ngor ak teraangal la ñu àndoon man ak Papa Thione loolu moo indi lii ba indi turandoo ba indi lépp. tey nag man dafa am ñaar yu ne ci man. man su ma la téyee fukki loxo nga téye ma benn baaraam dama lay bàyyi. d'accord. parce que man xam naa ki ma doon. man su ma la fonkee. fonkoo ma noppi naa la fonk. d'accord kon danga leen bàyyi ñoom ñëpp muy waaleeg jaaga ak doom yeeg ñoom ñëpp. xam nga tey je vais pas prendre loo xamante ne man sama digganteeg. ki ne la xew. ma ci condamné Wally. lu mënul nekk. parce que yàgg Wally aussi am na lu ñu ci dégg nee nañ yéen ñaar neexootu leen parce que daf la diggoon comme waykat nga pour nga ñëw Faramareen musique di liggéey ak moom liggéey bi xam naa moo yàgg ba nga xaat di ba tey di ñaawoo am ci. déggoo li ma la wax. man dafa am lu nekk ci man. mooy su ma la jàppee jàppoo ma. noppi naa la jàpp. su ma la fonkee fonkoo ma noppi naa la fonk. soo ma waxee mu deñ nga waxaat ma mu deñ. aussi damay téye sama bopp. léegi tey jii mën naa la laaj ndax da nga bëggoon dem ci Wally liggéey ak moom bokk ci orchestre Faramareen waaw wala déet. xam nga tey su may ñëw Sénégal. mu am ay label yu fi nekk. mën naa ne amaana muy nekk ay concurrence am. man ma jege leen. duma dem kër Samba wala kër Paate. waaw fi ma jegee fa laay njëkk a bëgg a teg sama valise. donc tey loolu rek moo taxoon. man ma nekk woon maa ngi ñibbisi. su ma ñibbisee bëgg na ñu liggéey. parce que man la diva la. d'accord Wally star la mais man star la. kon tey su fekkente ne. moom. bëgg naa nangu. dem ci ginnaawam di ko defal ay kër. kooku man la rek sinon man Wally maa ko magee 5 ans. mais comme li may faral di wax am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur. mën naa suba ma teg sama ndënd. comme nu mu tegee woon ndëndam il y a quelques années. ba yàlla ne waaw tey. su ma nangoo boobu. su ma ci waxtaanee ak moom balaa may egsi nee naa ko bu la neexee sax bu ma fay. Wally musuma may 5000. mosoo lekk dërëmam mosuma lekk dërëm Wally. d'accord te loolu ñu bëri xamuñu ko. da nga waxtaan ak moom laataa ngay ñibbi si Sénégal pour bokk ci labelam. dans quelque temps label bi ubbee des na. liggéey bi ci biir label bi des na. mais dama ne ko rek damay ñëw ma sañoon ñu bokk ñu àndandoo di liggéey. Faramareen. mu ne moom dama lay embaucher. d'accord saa yu ma taseeg moom moo ko nuyoo loolu la may wax dama lay embaucher. mais defu ko. Wally Seck am na droit ma ne ko dama bëgg a liggéey Faramareen mu ne ma embauché wu ma la. parce que moom Faramareen. même bu fekkente ne neex na naqare na moom Faramareen. d'accord man leer na ma ne suba bu ma fëggoon yenn label yi damay am liggéey. mais Faramareen daal nga taamu. ndax feddali kóllëre sa diggante ak Papa Thione. Papa Thione bi muy dund dafa bëggoon ñu liggéey man ak moom. léegi bi mu génnee àddina bëggoon naa loolu continuer. donc ñun ñëpp ay mère de famille lañ ay kilifa lañ. donc am na loo xamante ne tey da ngay bëgg liggéey. bëgg yor sa famille. bëgg am visibilité. kon su ma la déggee Wally daf la digoon loo xam ne defu ko. moo tax seen relation yàqu. non dafa ne ma waaw dafa ne ma soo ñëwee dama lay embaucher. ma ñëw defu ko. ba pare su ma demee këram mu may tayle laa di waa xaar ma ñëw. benn jour contraire. damay woy sama deret déngu ma yëkkati may ko. wala ma fekk ko fenn mu mayee ba xaalisam jeex mu ne ma sister la yor ma yëkkati 200 000 wala 100 000 jox ko. mu mayee ko sama kanam ma romb dem. kon kooku waruma daw. d'accord kon nag su ma ko fekkee ci bërëb. muy daw. wala muy rasu day mel ni comme si man dama koy ñaan. man ñaanuma ko dara. d'accord ndaxte romb naa ko alburaax. mu taxaw ma séen ko xam nga boo bëggee bàyyi da ngay bëgg doom. bien sûr. Wally way naa ko fi benn way boo xamante ni yàgg na. boobu soxna da daan toog si benn kawlal sunu benn sama benn cousine. soxna ay dara. waaw ma koy wooye Wally Ballago. xooluma li nga yor ba duma la jox lu ma la yéene. xooluma lu sa baay am macha allah ba duma la jox lu ma la yéene. ndax ku bëgg baay bëgg doom ja maa bëgg sa baay bi tekka fu ma ci tereew ma ci. donc su fekkente ne loolu am na
loolu laa doon continuer di doxal. ma romb ko Alburax ma gaare taxi. normal man France laa dëkk. sama oto mu ngi foofu. xam nga damaa ñëw Sénégal. mais yàlla baax na. ma ñëw fekk ko parkingu Aziz Ndiaye. mu taxaw moom Njoogu Mbay ak Baye Ndiaye. Alburax bi nekk foire Alburax bii waaw. d'accord léegi bi mu taxawee mi ngi taxawaayu ku nar a yàgg ci taxawaay bi. man ma ñëw nuyu ko mu ne ma waaw sister accolade ma bise ma. rek daal ne waxal Njoogu Mbay lu nga bëgg maa ngi ñëw. da nga jàpp ne da lay daw. non nit bu defee loolu waxal Njoogu Mbay li nga bëgg maa ngi ñëw dafay mel ni comme man dama mus a ñaan Wally wala dama ko mus a wax soxla. wala dama ko mus a est-ce que comprendre nga. après affaire bi choqué ma. mu metti ma nag loolu lu ma metti la. loolu lu ma metti la ba ci kanamu yàlla. d'accord après ci la ma Njoogu ne demal Wally may la 50 000 pass ma ne ko bu ma ko waxaat. ndax Wally musuma may 5 000. te yow musoo fekkee fu ma Wally di mayee 5 000. dama ko fee seen rek ñu bokk baay coon ma ñëw doon ko nuyu loolu rek la mais du leneen après ci laa ko romb bi ma demee ba jub ko mu ne ma dama lay embaucher man du ma xale quoi j'ai 39 ans du ma xale am na droit am fit jàkkaarloog man ne ma ngoone embauché wu ma la wala liggéeyu ma la wala bugguma liggéey ak yow wala sama jabar buggul ma liggéey ak yow wala sama yaay buggul ma liggéey ak yow am na ci droit. léegi Wally Seck li mu la embauché wul moo tax ngay wax non mais bu ma dig lu mu dul def. parce que boobu temps dafa cher. c'est une perte de temps. d'accord man mën naa. j'ai des chansons. que j'ai faites. ils sont là. en pagaille. neex ba bëgg a dee. mais Wally star la. adduna bi ñaar moo fi metti ànd ak borom alal ak ànd ak borom tur. d'accord ndax duñu mën a décerner ki ñëw ànd ak ñoom ba kóllëre wala ngir yàlla wala ki ñëw di ci ñoom di wut si. amaana kii ñëw di wut si chaque jour sax la ñuy gën a respecté. comprendre nga. donc parce que ñooñu dinañ ñëw bëgg ci yow dara ñu jay la wala ñu kii la. d'accord et cetera. mais man Wally waruma tayle. pour ma ñëw di ko seet mu may tayle. non Wally waruma tayle te Wally dootuma tayle. d'accord donc noonu la demee. man nag dama am loo xamante ni Papa Thione da ko def ci man. muy fulla fayda ak jom. d'accord man tey nekkal président de la république su ma amee dëgg bu ma lay wax dama la koy wax. bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg ndax dëgg la yàlla bëgg. d'accord léegi nag bi mu defee loolu moo wax Njoogu may loolu ma ne ko bu ma waxti demal Wally may la 50 000 ndax mosoo fekkee fu may mayee 50 000 wala fu may mayee 100 000. man lay way sama deret yëngu ma yëkkati may ko. ndaxte dama koy sagal damay dem soirée. d'accord ndax damay dem Ngola Diva damay dem soirée. d'accord damay dem soirée. muy way kenn may ko ma yëkkati commencé ko may rek ñëpp jóg may ko. c'est mon petit frère. même bu dee milliardaire c'est mon frère. d'accord comme sa petit frère la te tey ji amoon nga kóllëre ak papaam ndax tey ji mënoo ko woon a seete famille am wala papaam. c'est que tey. moom sax bu doon dund du nangu loolu. pour man ma am lu ma naqari di def affaire yu faux. Papa Thione du nangu loolu. d'accord mais nag comme star la. te xëy na faalewul ku ko mere. parce que dafa siiw. parce que dafa riche. parce que c'est le chanteur du peuple. man su ma la mere damay toog. wan ne la dama la mere. d'accord oustaz bi lu mu wax soo meree mi da nga koy bippe ne ko asalaamaaleykum. mere naa la pour mu yëg ko. kon Wally asalaamaaleykum waaw dama ko wan ne comme mere naa ko téye naa sama bopp. d'accord mu ngi noonu Ngola Diva ba tey du ñu génn ci famille Seck bi parce que li nga waxal Wally def remarque ci moom am na benn sortie boo xamante ne démb gis nañ ko muy sortie ki nga xamante ne moom mooy Mandiaye Seck def na sortie dal na ci kaw Wally nee na ay magam la ñoom ay rakkam la waaye jàppalewu leen parce que tey ji Faramareen musique teg na ko mais yaatu na waroon nañ cee mën a am wàll li ñuy demee ci beneen label gënalu leen parce que dañu Wally daf leen jegewul wala daf leen jàppalewul mu nekk kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko démb mais ñu bëri dañ ko mere lan nga ñu mën a wax ci loolu ak sorti Mandiaye Seck bi ban jàngat nga ci def gis nga astu du sax suñu sakk ñuy bàyyi Wally di dem ay du suñu sakk foofu label la de mais du suñu sakk pour ñu fay dem mais boo demee ba benn moment boo xamante ne yow nit ki mu ngi lay romb comprendre nga mu ngi war a def benn affaire mais mu ngi lay romb calculé wu la un moment donné
am na nu muy demee da ngay fipp. kon du affaire de concurrence wala dara. non non c'est que man dama ne Wally ñi ànd ak moom waxuñu ko dëgg. ñi ànd ak moom chaque jour. waxuñu ko dëgg. xam nga lu tax tey boo ñëwoon tey ne leen man dama Wally dafa ma def lii mu metti man a nga da lay wax Wally day fàtte Sénégal boo amee alal wala nga am tur rek loo def nit ñi dagan na neex na leen. mais du noonu. nit booy ànd ak moom tu le corriges. bu defee lu mu warul def nga ne ko lii waroo ko def. lii kat rafetul. Wally maa koy wax balaa ko kenn wax. il a le droit de ne pas m'embaucher. Il a le droit de ne rien faire pour moi. C'est dans son droit. C'est dans son droit. Il est pas obligé. mais mu wax ma dëgg mu wax ma ko. embauché wu ma la. ma dem uti sono ñëw commencé tëgg VSD wala afterwork. liggéey mais toog boobu ngay toog di xaar nit ki. moom jox na ma rendez-vous kër ma xaar ko 16h ba 21h mu ñëw ne ma la diva ma dem te ñëw ma ne ko ka lay xaar yàlla na dee man du ma la xaar. te boobu laa fa gëj. d'accord comprendre noonu la demee donc nag. Mandiaye Seck sorteem bi ànd nga ci. amul lu ma ci ànd wala lu ma ci dul ànd xaw ma Mandiaye Seck. xamante wuñu. mais naka nga jàngatee sorteem bi. déggoo li ma la wax. nee naa la du suñu sac. beneen la nu mu tudd. suba teel bi mu dem. du suñu sac. ñun. ñu fiy bàyyi Wally. di dem fëgg suba teel jox leen ñu liggéey pour fay ñu. mais nag après. bu amul yaay namp ma. d'accord waaw loolu la demee. xëy na ñoom am nañ xol mi dem. mais après boo amul liggéey. mënoo fay sa kër. mënoo dundal sa njaboot. du Wally mooy ñëw fëgg la ne la kaay fay sa kër wala sa njaboot. loolu la daal situation oblige la quoi. ba oui ñoom loolu lañ li mu wax boo ko déggee loolu la dafa yor yaayam nee na. yor famem war leen dundal. mënu toog di xaar. mënu toog di xaar te mënul dem di ko ñaan. d'accord waaw parce que nit ki am nga lu ngeen di sekk. waroo toog ba xaar mu di la ñaan. man de billaahi wallaahi wal kitaabi man du ma wax lu ma gëmul. am naa xaritu tubaab. mu yor lu ne gaañe lu dul jeex. mu ñëw Sénégal ma ne ko. ma wax ko benn soxla xaw ma am na benn soxla bu ma ko mosoon wax. xaw ma oto la xaw ma kër la. mu ne ma mais ton frère il distribue de l'argent. Wally lay waxal. waaw xam nga li ma la wax. donc def jëfin ca fa mu safeewee. bu ko neexee nag moo ko liggéey. mu def ko fu ko neex. d'accord mais man ngoone man du ma dem di ko ñaan wala ma koy wax defal ma lii wala sarax ma nga embauché ma. barki démb bi muy dugg bi mu mujjee joué fii. Almadi bi mu mujjee joué. du Vogue beneen bi. Baramundi la wala. bi muy wàcc maa ngi taxaw. Trousse. mais lijjantiw ma ko sax. man boo ma faalee ma faale la boo ma faalewul du ma la faale. boo ma fonkee ma fonk la boo ma fonkul du ma la fonk. léegi barki Cheikhul Khadim su may TikTok sax ba muy romb dama koy fël. mere nga Wally de. bu baax. d'accord te noonu laa bëggee mu xam ko parce que. d'accord déggoo li ma la ustaas bi nee na nga naan asalaamaaleykum. da koy bippe mu yëg ni mere nga ko. Wally kon na xam ne bippe nga ko. ok il s'en fout. et il a le droit. d'accord mais du tere man li ma yëg. ma wax ko parce que dañu doon gis su ma génne ci bedd bi sax jaaykatu gerte caaf bi ne ma ana Wally ma ne la mu ngi fi. waaw mais nag bu fekkee nit ñi dañuy dem di laaj. il faut nga expliquer aussi pour mu leer. d'accord d'accord suñu dernière question Ngola Diva. dañu ko daatal ci politique bi. d'accord jox nga politique bi trop. d'accord suñu dernière question dañ koy tënk rek mu mën a nekk ci li nga xamante ne moom mooy projet yi ak wàllum politique bi nga xamante ne moom ci ngay yëngu lan nga ciy xaar concrètement. sànq wax naa la ci biir wax ma ne la 2024 ku fi falu man dama ci am benn part de responsabilité bu rëy. ak ku mu ci mën a doon. ak ku mu ci mën a doon ndax sama ambition jàppale Macky Sall la woon mais mënuma gis Macky Sall. léegi da nga koy bàyyi xool keneen beneen bi ci topp. da nga koy bàyyi xool Sonko wala da nga koy bàyyi xool Khalifa Sall wala kan ngay ku la mën a recevoir ngay jàppale. Sonko moom non. mënuma bàyyi Macky Sall. di dem ci Sonko parce que su ma defee loolu day mel ne dama am ànd ak moom te ànduma ak moom ci ay points yu bëri. d'accord donc Sonko c'est non d'office.
beneen bi ci topp mooy. ndax am na leader politique boo visé pour ànd ak su ma de waaw. muy kan. bari am na ñu fi nekk. comme kan. du ma la wax tur. suspense. d'accord en tout cas dama lay wax benn affaire mooy. bis bu ma bàyyee. APR. dem ci keneen. ci ki may dem. dinaa ko jëlee point A yóbbu ko point Z. d'accord. ndaxte tey. lépp ci wóolu sa bopp. waaw tey ki la mënal li nga mënalul sa bopp. danga ko war a fonk. parce que mooy li ma la wax sànq. boo yore sa ëmb cere ñu la koy xeebal. boo ko demee tay ko feneen sóor ko ñooñu dinañ reeraat ci. ma ne sama projet bi ma am mooy fal président 2024. ku ñeme nag. na nga ñëw. d'accord mais projet bi ma amoon. jeunes yeeg ñëpp damay jël sama dàll dama ci xar sama tànk tubéy dugg ci àll bi ci loxoti liggéey ko dama koy fight. d'accord dama koy fight mais projet boobu dama ko indi woon pour moom comme nag ñëw naa mënul nekk. wan nañ ma ne ñoom xëy na mën nañ wala wóolu nañ seen bopp. wala kii kati kaa. nga jëlaat sa projet. damay jëlaat sama projet ndànk lem ko bu mu dëgër. parce que defal naa ko lu dul fay. woy naa ko ci li mu def sargal naa ko. léegi le reste nag mënoo jàppale ko gisul. ki ngay jàppale mooy ki ngay gis. ki ngay jàppale mooy ki lay déglu ak ki la gëm. mais bu la ay nit tegee ci seen ginnaaw baaraam bi teg leen fële toog di leen setaan. mais man dama ne kuy falu 2024. Ngoola Diva xanaa yow ñëpp nga amal problème. non amu problème dal quoi. non amu problème dama bëgg rek ñuy ànd. ci dëgg. ndax loolu la yàlla bëgg. awma problème. d'accord yow man leader bu ne soxla nga ma. Macky Sall li mu manqué laa ko indiloon xam nga lan la. kuy toog ci plateau yi di wax lu nit ñi mën a dégg. di ko défendre et cetera et cetera. d'accord tey même leader bu am ñetti nit su ma àndee ak moom man dinaa ko jaay. dinaa ko jaay. ndax sama nii ma mel. ci sama fit sama jom sama ngor sama nangoo liggéey ak sama ñeme. ndax dinaa dugg ci àll bi dinaa dugg fépp foo xamante ne. doomu aadama mu nga fa nit mu nga fa ma présenté la sama projet ba nga jàppale ko. d'accord fii nag dama lay xamal benn affaire Sénégal ministre conseiller yi Macky Sall yi sans portefeuille sax. ñoo tane ministre avec portefeuille parce que ku ci mel ni Isma Dioum soo ko woowee di nga ko jot. ku ci mel ni Abdou Ndéné Sall. dama ko demandé audience tey mu recevoir ma le lendemain. pourtant joxuñu la dara. mais dañu lay déglu. d'accord c'est que il faut que il faut rendre à César ce qui lui appartient ñun ay sénégalais lañ duñ ay locataires. nañ ñu respecté. fi ñu nekk yàlla ak ñun ñoo tax ñu nekk fa. ñoom dañuy toog suba ñu dem seen morom ñëw. bu ñu weddee nañu laaj ñi àndoon ak Abdoulaye Wade. ñoo bokkandoo fu ñuy jëndee caaf. kon nag nañu respecté askan bi ñu tegaat askan bi seen place. am na foo xamante ne nag xaaroon naa nga laaj ma fa. laajoo ma fa. mu ci mooy Ami Ndiaye. Ami Ndiaye ñibbi. Ami Ndiaye ñibbi c'est vrai que ci actualité bi la bokk. voilà ak agression bi nga xamante ne aussi dal na. voilà lu ñuy ñaawlu la. rafetul benn yoon. rafetul benn yoon. ndaxte loo xam ne la góor waru ko def sax. ci banc public. waxuma la assemblée nationale. bien sûr. ndax way la wudul fay de. li ñu def nii. mbég jigéen. ñu ne déet nga wéq ko ci biir. ñaaw na torop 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 lu ñu ñaawlu la rafetlu wuñ ko. boobu benn la. beneen bi mooy Sénégal. dañu war a gën a fonk jigéen. jigéen moo ñu jur. jigéen moom mooy yaay. mooy lépp te jigéen mooy. jigéen moom mooy dañuy am ay doom yu jigéen ki ko mbéj. ak ki ko wéq bàyyi nañ jigéen seen kër. léegi bu ñu dóoree Ami Ndiaye ba Sénégal yëpp gis ko bu ñu demee seen kër dañuy def seen dañ leen def bise. mais c'est pas possible. d'accord tey jii. donc loolu dañ koy bëgg nañ tam nga wax sa projet yi ci wàllu musique fan la toll ndax mën nañ la xaati single wala ci album. maa ngi organisé wu di xool nu may def. di présent. di présente ci soirée yi. di jouer. comme ñëpp maa ngi ci lancé boobu. maa ngi ci lancé boobu mais daal bëggoon naa la préciser la. APR bu ñu gisee man dem naa feneen. dañu xam ne seen comportement moo tax man dem naa feneen. d'accord. beneen bi ci topp y a le cas de Ablaye Sidi Sow.
Ablaye Seydi Sow. nit la boo xamante ne nit yi ñooy wax ay mbaaxam ma di ko dégg. xaw ma ko. mais nañu gën a fonkaat askan bi. man nag dama ñeme défi. en tout cas maa ngi defar samay bagages. ndax lii ma gis doyu ma. ndax tey président de la république ku dugg ci réew mi am benn poids bi. am njëriñ bi nga ko war a am. boo nekkee ci réew mi 4 mois war na koo mën a yëg. wala jabaram war ko yëg. d'accord. fondation Servir le Sénégal 2 ans maa ngi fay woote. pour wax ak Marème Faye. la première fois yónnee na ma Mbaye Niang. ñu ne ma mu ne ma Adja moo ma yónni mu ñëw ñu waxtaan ci sama projet. brièvement noonu. mu dem amul suite. d'accord. après su ma wooteewee foofu dañuy wax ne on transmet il transmet rien. man nag maa ngi defar samay bagage pour mu leer. d'accord. si réagissent pas. damay dem sa yoon. te fi may dem. soo moytul kooku moo leen di remplacer. ndaxte sama projet bi mooy fal président 2024. d'accord. waaw ak ku mën a doon. waaw d'accord merci beaucoup. question ak ku mu mën a doon ak fi ma visé. d'accord mu ngi noonu macha allah kàddu yi am na solo Ngoola Diva la ñu dalaloon ni ko waxee woykat la woy na ay morceaux yu bëri waaye tamit dafa yëngatu ci li nga xamante ne moom mooy wàllum politique yaakaar naa waxtaan bi amal na leen solo yéen ñi nga xamante ne yéen a toogoon di ñu suivre ci li nga xamante ne moom mooy Diaspora 221 ñu koy sant bu baax a baax Ngoné di la gërëm aussi ci dalal bi ñu dalal sa kër vraiment kontaan nañ di sant aussi téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo toogoon du ñu seetaan di leen jox dig daja bi beneen ak beneen invité di leen wax nag ngeen wéy di suivre li nga xamante ne moom mooy programme yu Diaspora 221 jërë ngeen jëf